أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد سيد الأولين والآخرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi tey ñu ñëw ci lu ñuy waxtaane muy lu aju ci wàllu dëddale ndax dafa bari mbokk yoo xamante ne daanaka duñu toog lu mat ay bis te lu ëpp fukki jigéen duñ la woo ne la man de dama la doon woo pour nga xelal ma oustaz dama doon woo pour nga xelal ma nga ne ko ci lan mu ne dama doon demander divorce wala man ak sama jëkkër damaa bëgg a divorcer daal damaa sonn ci sama sëy léeg-léeg gàllankoor yu bëree bëri di ko waral ci wàllu jalousie ak ay wàllu def ci wàllu dëddale kon jigéen ñi seen jëkkër wan ginnaaw bëri na lool ba da ngay tiit sax yow ne ñenn ñi def yenn yi ndax ay jullit lañ wala duñ ay jullit bu ko defee secret bi ma ciy wax ku ko mën a jëfandikoo bis boo yëgee ne dañ laa dëddaleeg sa borom kër léeg-léeg nag ma am lu ma leeral foofu lu sew mooy léegoo-léeg góor ak ku jigéen ci bi ñuy bëggante maanaam li ñuy wax ci ñun ba ñuy génn ñoom ñaar di bëggante ku ne xam ne Sénégal dañoo baaxoo xew léeg-léeg ñu préparé ndoo xew wi rëy lool ku góor ki jël lim amoon lépp def ko ci ba jeexal takk soxna si mu sëy si nag dépense bi war ci kawam fitna yooyu ak jeexal googu mu jeexal xolam jeex bu mbiram gaawut a ubbeekuwaat rek naqaru xol woowu mën na koo jàpp ba mu won ginnaaw soxnaam saytaan day participer foofu moo tax yonent bi ne woon kenn ci yéen bu ñu ko mayee soxnaam ci bisu ceet gi am na ñaan gum santaan la na nga téye sa bopp soxna jàng ko ca am na naafila bu mu wax ne na nga ko jiital sa soxna ngeen def ko ndax naafila googu da lay waral sëy bi li ci laxasu ci ay mbon ci rab wàllu saytaane wàllu cet dafay dañ am na ñoo xam ne seen xew làmmiñ da ciy topp ba ñu sosee ngoro gi ba tey làmmiñ daf cee tege ñooñu nag bu ñu góorgóorlu dara seen sëy bu amee ñetti weer rek faaw mu yëngutu léeg-léeg nag day am ñoo xamante ne bu leen seen borom kër takkee dem dëkk ak ñoom ci benn kër seeni goro wala seen rakki jëkkër wala seen magi jëkkër wala seen yaayu jëkkër dañuy am zalu ci seen doom takk gi mu takk soxna dem beroog moom fenn ci appartement wala dëkk ak moom dañuy defee ne tey kii dafa accaparer seen doom lu mu am ñoom la koy jox bu ko defee ñooñu tamit bu dee amuñu dëgg-dëgg imaan mën nañu jóg ngir yàq sëy boobu bu ko defee nag yooyu yëpp lu ci mën di am bu dee koo xamante ne dafa ñaar njortu ne sëyam ngorogar làmmiñ daf caa tege woon wala coow daf caa tege woon wala biñ koy takk moom yëgoon na ne dafa am lu mu àndaloon lu nekk ci moom wala mu nekk ci ku góor gi ba loolu di naqaril seen ñaari xol ñoom ñaar ba mënuñoo ànd na dem wut luy raxas yaramam luy dindi wàllu cat luy tojal loola amaa bu dee nag sixru tafriq la sixru tafriq mooy maraboutage boo xam ne dañu ne séparé ñoom ñaar dañu ne dëddët la ñoom ñaar kii dem gauche kii jëm droite nga xamante ne kii mën naa tëdd ci saal bi kii dem tëdd ci néeg bi boo nekkoon cere ji saf na laalu sax ngeen jotee maanaam lu ñàkk fayda mën na leen a jotee léeg-léeg bu ngeen jotee ba waxtaanaat ba juboo da ngay seet ne ku góor ki day réccu day am gàcca ku jigéen ki dafay am xajal mooy dafa am gàcca parce que danaan li ñu boole waruñoo mën a boole te loolu tamit gënut kon léeg-léeg sëy bi ca ba muy sosu yooyu gàllankoor yooyu dana ci am kon yooyu lu mat a bàyyi xel la bu ci mën di am rek yow boo xamee awaraat yi mooy signes yi mi def ci yow signes yi bu feeñee rek demal nga gaaw jóg nga faj sa bopp ca loolu bu ko defee tegtal bi ma la siy jox mooy bu boobaa fexeel ba ut ndongo daara bu la bindal aaya ji may bëgg a wax mooy aaya ji nekk ci suratul baqara aaya 2 ba aaya 10 aaya bi mi ngi tàmbalee ci wattabau ma tatlu sayatina ala mulki suleyman wattabau ma tatlu sayatinu ala mulki suleymana wama kafara suleymanu walakin sayatina kafaru yuallimuna annasa sihra wama unzila ala almalakayni bi babila haruta wa maruta wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayataallamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna almar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah wa yataallamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman istaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq aaya boobu moom ngay bindu juróom ñaari yoon ba pare nga teg ci aaya bi ma lay bëgg a wax mu nekk ci suratu Yunus aaya 77 xaala Muusa ataquluuna lil xaqi lamma jaakum asixrun hada wala yuflixu saaxiruun nga bind lu ko juróom-ñaari yoon
ba pare nga tekki aaya ji may bëgg a wax falamma alqaw qaala Muusa maa jitum bihi sixru inna allaha sa yubtiluhu inna allaha la yuslihu amala almufsidina wa yuxiqu llahu alxaqa bi kalimatihi walaw kariha almujrimun. boo pare nga yokk ci aaya bi may bëgg a wax aaya ji nga xam ne même buñ la njabaree njabar gu lay tiital daf koy dindi fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa wala nga ne xiifatam Muusa xulnaa la taqaf innaka anta al aala wa alqi ma fi yaminika talaqaf ma sanau innama sanau kaydu saaxir wala yuflixu saaxiru xaysu ata. loolu mi ngi nekk ci suratu Taaha aaya 67 ba aaya 69. ba pare nga teg ci aaya bi may bëgg a wax mu nekk ci suratul Araf aaya 117 ba aaya 122. wa awxaynaa ila Muusa an alqi asaaka fa iza hiya talqafu ma yafikuun fa waqaa alxaqu wa batala ma kaanu yacmaluun fa gulibuu hunaalika wangalabuu saaxirin wa ulqiya saxaratu saajidiin qaaluu aamannaa bi rabbil aalamiin rabbi Muusa wa Haaruun. ba pare nga tëje ko qul huwa allahu ahadun illahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. nga bind ko benn yoon bind allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum ayatul kursi bam jeex bind qul a'uuzu bi rabbil falaqi min sharri ma xalaqa wa min sharri xaasiqin ida waqaba wa min sharri naffasaati fi l-uqad wa min sharri xaasidin isa xasad. ba pare nga teg ci qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naasi ilahin naasi min sharri l-waswaasi l-xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaasi min aljinnati wannaas. boo ko bindee pare nga yokk ci yaa waduudu 20 fois inchaa allahu rabbil alamin. bu la suñ borom suturaalee loolee dana dañ ci yaram nga bu dee dëddale la dana dañ ci yéen ñaar inchaa allah ba set wecc. bu ko defee waduudu gi dana dàq li fi nekkoon, dana dindi gàllankoor yi ne woon seen diggante, dana dindi barrage bi amoon seen diggante, dana dindi malentendu bi amoon seen diggante. waaye waduudu gi dana ko xëccaat ba mu ñëwaat nga téyewaat sa borom kër ci sa loxo. bu dee soxna la soo xamee dafa xabtalu di la ñaan baat, wala mu bëggoon la ba mu yàgg mu jékki-jékki ñu bëgg ko fëkk fitam bëgg a dem, wala nga amoon ba mu yàgg nga ñàkk ay waajuram xeebat la ba di jay sa soxna di ko xëcc pour mu tas pour mu ñaan baat. boo defee lii incha allah yàlla suñu borom subhanahu wa taala dana la suturaal ca loolee. bu ko defee boo ko binduloo ba noppi nag saafara si da nga koy boole ak garab bu ñuy tuddee xaax cooy ngay ut. boo amee xob yi baax na, boo amee sunguf bi baax na, boo amee reen yi baax na, nga boole ko ak xaax cooy sangoo ko juróom-ñetti fan. waaw nga boole ko sangoo juróom-ñetti fan doo ci naan waaye da ngay sangu incha allah. boo ko defee subaak ngoon ba muy juróom-ñetti fan loolee moom bu dee def la suñu borom subhanahu wa taala dana ko dindi ba mu set wecc ala kulli xaalin. bu ko defee tamit am na beneen yoon boo xamante ni suñu benn mbokku meeru Halpulaar yal na yàlla suñu borom yokku leeram, yàlla dimbali woon na ko amuloon doom waaye ku amul xam-xam la ci wàllu baati, ndax papaam moo amul xam-xam lool. papaam yoroon ko moom kese muy doomam mu doon ko jàngal lu bëree bëri xam-xam yu bëree bëri te yu ñuy partagé ci moom lañ ko jàngee. doon na wax ne ma kan boo gisatee jigéen goo xam ne dafa am problème ci néegu sëyam, wala kër gi muy sëy nanguwuñ koo déggal, wala sax dañ koo bañ, wala dañ koy xeex, wala waa kër gi mënuñ koo bëgg, na def lii. bu ko defee dana jubóog borom këram, dana téye borom këram ci loxoom, waaye dana jubóog waa kër ga. bu fekkente ne mën naa am sër bi nga xamante ni ba ko borom këram takkee, sër bi mu koy jébbale, sër ba mu woddoo woon mooy sëru malikaan yooyu ñuy woddoo, wala sëru bu mu ci mën doon bu mën di doon, bu dee sa aada, ndax am na ñoo xam ne duñu woddoo sëru malikaan, xëy na beneen aada lañ yor, mën nañu bokk ci beneen nationalité, wala ñu bokk nekk ci beneen zone, ñu am seen aaday bopp, moo xam rabal la wala lu mu ci mën doon. waaye sér ba nga xam ne moom nga woddoo woon bis bañ lay jox sa borom kër, jëlal sér boobu nga lal ko ci lal bi. boo ko lalee ci lal bi nga daal di koy jël, bu fekkee ne ngaa war na togg ceeb, nga jël ceeb bi nga war a togg nga def ko ci sër bi, nga daal di koy naj téye ko nii, maanaam boole la fi sér bi yëpp nga téye ko. boo ko téyee ba noppi nga ñaan yàlla suñu borom li nga bëgg ci kër gi, li nga bëgg ñi nga bëgg jubóol yàlla boole la ak ñoom, sa borom kër yàlla dimbale ba nga ngëpp ko ci sa loxo, ni nga ngëbee li nga téye ba du génn say loxo, kenn du la mën a tàggaleeg moom. boolee bu ko defee ceeb boobu nag bu paree moom ngay, bu dee yaa aaya nga togg ko sa ñam, ku ca lekk suñu borom subhanahu wa taala mën naa dëppale seeni xol insha allah rabbul alamin. sër bi ngay jël léeg-léeg loo tisee may insister ci leeral bi, doomu aadama yi dañ dul def benn effort, da ngay wax lii bu pare nit ñi di la woowaat di la ko laajaat, ñu xam ne
du ma am temps di woote waat ñu may woote waat ma di ko leeral. jëlal sër bi nga xamante ne moom nga njëkkoon a fanaanoo ak sa borom kër bu dee yaa ngi ko yor bu dee amoo ko nag nee na boo amee sër bu ndaw boo xamee comme sër yi ngeen fanaanoo yu weex yi mën nga ko am nga lal ko ci digg lal bi jël ceeb bi ngay togg nu mën di toll nga def ko ci ëmb ko jël laf yëpp nga boole ko téye ko sa loxo ñaan ci li nga bëgg incha allah boo paree loolee nga togg ko incha allah benn yoon rek boo ko toggee baax na ku cay jëfandikoo suñu borom mën na leen a jubale ci kàttanam incha allah kon comme naa boobu tamit foofu lañ ci yem incha allah pour bañ a guddal bu beneen yoon ñu ñëw jël beneen kii wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu